parce que le fit du nekk damay dem nettali naa leen ko plusieurs fois parce que dama am benn wëllëre tubaab mu ni ma man daal bëggoon naa tuub Cheikh wante dama jàng alquran traduit mu découragé ma ndax répétition yi dafa bare bi ci des mooy malaaka yi muy wax ni ñu ngay xaar nit ñi bu ñëwee ñu dóor leen mu ni ma malaaka dafa xaj ci nit ba di ko dóor mu ne moo tax man ma bay ndax diine joo xam ni dafay jël ay malaaka ñuy dóor ay nit mu ne man duma ci dugg mukk ma ni ko nag gis nga yéen tubaab yàlla séddewu leen diine yéen folklooru diine ngeen xam ma diine ci boppam xamu leen bëggatul sax dund mag ko wax ma ni ko répétition yi bu dul moom ma ni ko mémoire bi du jouer rôle parce que ma ni ko culture bi tubaab yi moom benn ennemi la ñu am mooy ignorance te ignorance daggit la ci culture moo tax garaaw ma ni ko ne mémoire bi benn ennemi li am mooy oubli moo tax page bu ne yàlla wax la ca la mu waxoon ca page ba ca des ma ni ko alquran ëppul fukki page mais toujours ñu ngi lay fàttali waaw toujours ñu ngi lay fàttali del wax ni suba su nekk ngeera ngi loolu la sëñ Babacar waxoon ni loolu nu jig boo waxatul ni ngeera ngi rek ñu fàtte ngeer looloo tax oubli mooy noonu mémoire bi yépp ma wax ko ma ni ko li nga wax nag ni dañu soxor ci nit ma ni ko dama lay laaj benn affaire ma ni ko liir ndax am na doole mu ni ma déedéet ma ni ko feebar yi bu ci gën a metti mu ni ma sibbiru ma ni ko ndax yàlla du teg sibbiru liir mu ni ma àggee ma ni ko dina ko teg ba yaay ji di jooy ma ni ko ki àttan fekk liir bi mënul dara mu teg ko feebar bi gën a metti ci feebar yi ba ay way juróom wër ko di jooy kooku nga ni bu ëllëgee bu ko mag tooñee du fudd ndigam mu ni yàcc di ma xool ma ni ko ku matawatu la yooyu mu wax ni dana ko def ëllëg yépp ñu ngi ci moom waaw loolu laa ca xam waaw